bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak i saabaam ak liggéeyaakonam ba ak képp ku méngu moom ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nu am mbégte ak yéen di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di weeru mawlidu nabi di weeru gàmm weer wi nga xam ne ci la njub ak leer gane àddina leeral àddina bi yëpp ci la yonent bi nga xam ne moo far ak kéefër gane àddina ñoo ngi ciy ndokkeel ñëpp noo ngi woon ak yéen ci jaglay yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon tey mooy sunu ñaareelu jataay ñëwoon nañ ci ne bokk na ci ay jagleem moom sunu borom da koo jox mafaatihu xasaa'inil ardi bokkoon na ci ay jagleem annahu nusira bir rox bi masiratu sahrin bokk na ci ay jagleem dañ ko defal suuf sépp muy fu ñu mën a jullee dañ koo daganal alxanaim ci moom dañ koo yónni ci mboole mbindeef yëpp saytaane mënut a jël imaasam mënut a jël jëmmam ku ko gént sax moom nga géntoo saytaane bokk na ci ay jagleem bari ay tur ba am lu ëpp juróom-ñetti téeméeri tur moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yii di ay tur ci moom yii di ay melo yii di ay qualité ci moom bokk na ci yooyu ñu tuddoon mooy waruk julli ci moom nga xam ne foo déggee aw turam da ngaa war a julli ci moom nga xam ne yàlla ak ay malaakaam dañuy julli ci moom soo ko digal julli ñi ñu julli ci moom loolu jagleem la moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bokk na ci jagle yooyu mooy fa mu tëdd nii tey ak minbar ba diggante boobu jardin la ci jardin ajjana yi allahu akbar moo tax yàlla bu ump benn jullit taxaw foofu la ngay yëg foofu rek nga koy yëg bokk na ci jagle yooyu al isra wal mi'raj mu am audience ak sunu borom foofu la ñu yemoon ci jotaay bi weesu mu gis fa ay xarbaax gis fa ay kiimtaan yu bare bare waxante fa ak boromam am na ci leen borom xam-xam yi ku mel ne Ibnu Abbas nee na gis na boromam bi aynay raxsi kon foofu la ñuy sof bokk na ci jagle yonent bi nga xam ne kenn fekk ko fa muy alquranul karim ji sun borom jox ko wàcce ko ci moom muy mu'jiza bu sax ba bis penc te sun borom moo warlul watta ko inna nahnu nasalna dikra wa inna lahu la xaafisoon muy 60 isib di 120 nisif di 240 robo saar wa ca njëkk ci ni kaamil bi toftaloo mooy fatihatul kitab ba ca mujj mooy suratul naas tàmbale ci bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin tàmbale ci turu yàlla mi rahman mi rahim jeexale ca minal jinnati wa naas te léppi alxuraan mi ngi jëm ci diggante nit ñi ak jinne yi saar wa ca njëkk a wàcc allahu akbar saar wa ca njëkk a wàcc la njëkk a wàcc ci alquran mooy bismillahi rahmani rahim iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqal insana min xalaq bu dee risaala ba saar wa ca njëkk a wàcc yaa ayyuhal mudaththir qum fa anzir bu dee saaru lumm nag yu njëkk a wàcc ci alquran mooy suratul fatihatul kitab mooy saar yu njëkk a wàcc noonu allahu akbar saar wi gën ci alquran mooy fatihatul kitab suratul ixlaas mooy saar wi nga xam ne ñettam rek day tolloog yool ci alquran benn yoon bi rek taxdilu sulusul quran nga jàng ko ñetti yoon am yool ko jàng alquran moo tax Sëñ Tuubaa wax ne ca Masaalikul Jinaan ne boo jullee suba ba noppi jàng ko fukki yoon ak ñaar am nga yool ko wàccee ñeenti kaamil aaya ba ca gën a màgg mooy ayatul kursi yu
mooy axsamul ayaat mooy sayidul ayaat te sunu borom rek lu jëm sunu borom rek lay traité aaya boobu juróomi tur sunu borom am na ci allahu hayyu qayyum aliyu azimu secret mag mi ngi foofu juróomi tur yooyu boo ko arrêté da lay jox arshu 1270 allahu akbar allahu akbar aaya ba ci gën a raglo wa in minkum ila waariduha aaya ba ci gën a maanu fa man yaxmal mithqaala darratin xayran yara wa man yaxmal mithqaala darratin charran yara aaya ba ci gën a yaakaaru laa taqnatu min rahmatillah bu leen naagu ci yërmaane yàlla inna allaha naka yàlla yaxfiru dunuba jamiha day jéggale bàkkaar yépp aaya ba ca gën a gudd mooy yaa ayyuha alladina amanu isaa tadaayantum allahu akbar ba ca gën a gàtt mu daxaamataane ci ñi nga xam ne saat ak xaaf yooyu defuñu ko aaya kon mooy téere bi nga xam ne kiimtaan la gu sax ci yonante bi mooy téere bi nga xam ne moo man suuxal moo supprimé mboolem téere yépp sun borom wàcce na téeméeri téere ak ñeent yépp alxuraan moo ñëw man suuxal leen te moom daneen lu ñëw di ko man suuxal loolu kiimtaanu ko yonent bi la yonent bi képp rek dong moo ko am moo tax Sëñ Tuubaa nee na kitaabuhu kullu kitaabin nasaxa wa innahu bi xayri lan yunsaxa allahu akbar kooku mooy muxjisa bu sax bi ñu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne yonent bi rek moo ko am mooy kimtaan gi yàlla wax ne moo koy sàmm du soppeku duñ ci defat dara te mi ngi ci dënnu jullit ñi gone yu ndaw mokkal ko moom alquranul karim nga xam ne yàlla daa wàcce téeméeri téere ak ñeent téeméer yëpp suñ borom résumé ko ci ñeenti téere tawret injil saboor furqaan ñeenti téere yëpp suñ borom résumé ko ci benn muy alquran yëpp suñ borom résumé ko ci fatihatul kitab yëpp suñ borom résumé ko ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bokk na ci jagley yonente bi sallallahu alayhi wa sallama yàlla daa tere ku ko sàllawlu daa tere ku ko woo ci turam sàllawlu ko sun borom moo ne laa taj'alu du'a ar-rasuli baynakum ka du'a'i ba'dikum ba'da suratu nuur kon kenn du ko sàllawlu yàlla sax sàllawlu ko buy tudd ci Ibrahim day naan yaa Ibrahim wa naan day daa an yaa Ibrahim bu dee Moussa yaa Moussa ñëw na ci alxuraan yaa Moussa in istafaytuka ala naasi wa risalati wa bi kalaami fa xuz maa ataytuka wa kun min ash-shakirin yaa Daawud gis nañ ko inna jaxalnaaka xalifa ndare yaa Isa inni mutawaffika wa raafika yaa Adam yëpp am na waaye yaa indi turu Muhammad amul ci alxuraan allahu akbar fi ko sun borom wooyee yaa rek ca fonction am la koy wooye yaa ayyuha rasulu yaa ayyuhal balix yaa ayyuha rasul balligh ak yaa ayyuha nabi kon sun borom moo ko jagleel lii ci biir yorante yi ak ci biir anbiya moom kenn du ko salawlu bokk na ci jagleel yooyu nga xam ne kenn du ko ca fekk muy as-shafaatul usma te loolu ci bis penc ba lay am te loolu sax na ci ay xadis yu wér bu bis penc ba yàlla wàcce jant bi nga xam ne ko yëkkati loxoom jot ko mu tàng jër ker amu fa lu dul keroog sun borom nga caroon aras ak keroog ñenn ñi seen saraxe bu keroogee ñàkku nit ñi soppale ko ay océan ak ay géej ñii mu yam leen ci seen waq ñii ci seen bëti woom ñii ci seen ndigg ñii ci seen dënn ñii far lab ci ñàq wa bu keroogee nit ñi danañ nekk ci xat-xat yu metti yoo xam dana àgg ci ñoo xam ne sax dañuy yaakaar dem sawara sax moo gën a yomb loolu ñu nekk allahu akbar yàlla mer moo xam ne musu ko mer feeñoo nit ñi feeñoo yoo xam ni nit ñi musuñoo gis mela woowu sawara di mer ba futtuli di sàññ tarmi bi sarin kal xasri ka annahu jimalatun sufru sawara di xëccu malaaka yi ceene ko muy xëccu ñi war a dem sawara directement sawara di leen jël
nit ñi nekk ci njàqare ak ay xat-xat bu ko defee nag nit ñi ne nañu wut ku leen tinu ci suñu borom ndax xat-xat yi ñu nekkee dem jeex ñu dem ci aadama neen maa leen ëpp jafe-jafe man kat damaa amoon lu ma sama borom tere tama def ko ñu jóge fa dem ci no mu ne leen maa ëpp ñëpp jafe-jafe ñu dem ci Moussa mu ne damaa royoon nit ñu ñëw ci Ibrahima bañ ñëw ci Xiisa ni may itam noonu waaye daal di leen tegtal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fekk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ca roon aras allahu akbar ñu wax ko ne ko yaa taxoon yàlla bind mbindéef waaye boo yeexee de mbindéef yi jeex de Muhammad ne bërit dem fa boromam bëgg a sujjoot suñu borom ne ko tey di bisu jaamu tey bisu fay la sal tuxta waxal loo bëgg ma defal la ko allahu akbar keroog yonent bi la mu njëkk a wax mooy yàlla sama xeet nga xam ne safaaxatul usma googu jafe-jafe ak xat-xat yooyu nekkoon yonent bi moo ciy tinu nit ñi ba nit ñi génn ci xat-xat boobu kon boogu moom moo ko jagoo muy as-safaaxatul usma allahu akbar te loolu ay ahadis yu wér ñëw na ci boobu moo ko jagoo benn yonent fekk ko fa askamaak kare na bokk na ci yooyu yonent bi mooy sayyidu wala di aadama yowmal qiyaama mooy sangub doomu aadama yépp bis penc hadis bi muttafaqun alayhi la Buxaari nettali na ko Muslim nettali na ko yonent bi ne man maay sangub doomu aadama yi waxuma ko nag ngir pour ko réew dama koy wax modestement waaye bokk na ci jagle yooyu mooy yonent bi mooy awwalu man tansaqul ardu anhu yawmal qiyaama bis penc moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la suuf di njëkk a mooy njëkk a dekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dafa mel ni ñu amoon ci li ñu waroon wax jeexagul waaye li ñu amoon ci waxtu jeex na kon mën nañu yem fi ba jotaay bi di ñëw ñu wéy ak yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.